ku doon góorgóorlu ci alxuraan na yokk ay jéego ku ca nekk gu doon na xam ne alxuraan moom mën nay dem di gañe di dikk te ña ko doon àtte mën nañoo bañ a xam kenn ci ñaari xale yi ku ko man dong la ñëw seet bañ man ko ci maneen wu rafet li ciy xar baax nag mooy ñu bari jàppoon nañ ne buñ demee duñ gañe dara boo demee moo tax ñu ne pat ne xam ne duñ fi indi dara gannaaw ay nit ñu xonq lañ ko war a seqal ñoo fay ëpp moo ne sëñ bu mag bi nga xam ne kenn ki way juróom lañ ko tudde teeloon naa wax nit ñi ñuul ñu ne leen fu ëpp xëccoo nekk bu fekkee ay nit a koy xëccoo dem leen te gëm ne da ngeen mën ngeen a gañ ndax nit mooy kan mooy ko yor ñaari tànk di ko doxe di wax ñuy xam la muy wax kooku mooy nit suñ bu mag bi muy wax loolu ak léegi ëpp na téeméeri at ne nit ku ñuul bu mu sëgg fenn jàpp ne nangam jomb na gannaaw ñu weex laa ko si ba muy bind Masaalikul Jinaan mbooleem yi xam-xam laaj dafa ko dajale bokk na ci yi xam-xam laaj soo bëggee bind wala nga bëgg a wax boo waxee loo xam ne kenn mësu koo xam kon day mel ne jëlee ko fenn yaa ko fenn loolu tuuti xam-xam su fekkee it li ngay wax ñépp ko xamandoo loolu tam mënut a tudd xam-xam xam-xam gën na xóot lool waaye moom ba muy bind daf ne lii muy bind fànn la goo xam ne moom jëkku koo bind jëkku ci mi ngi ko tuxale ci fii ak faa def ca ay màndarga dafa njëkk a wax ne nii la tënk téere bi su ngeen gisee ma bind loo xam ne dama ne xaala rek maa ngi ci jublu imaamul Ghazali mi ko ci jiitu su ngeen bu dee keneen nag mën naa ma bind autoram ne diw nee na waaye fu ngeen gisee xultu nag man mii maa ko wax waaye bi ma koy wax seen wax yaa laa xoolaat ko jàngataat ko root ca seggaat ko ba mu gën a jege ñu ne tekk ne kii moom ku mu war a doon nit ku ñuul ku ñuy war a déglu mu ne lépp lu ma ci indi di lu wér la moom rafetal jort rek te jël bul ko ñàkkal fayda ngir ne moom fii dong la jàng fii rek la jàng demul fenn bul teg xam-xam ci ne ku jàngee fii képp mun wër ta mën a xam waaye ñaareel la bul ne daa ñuul rek ku ñuul rek la de dal ne yàlla waxoon na ci nit ñi kan moo ci gën mooy ki gën a ragal yàlla rek amul ku weex ak ku ñuul ndax ñuul ab der texuta yor xel mu gàtt texutit loo ko wax mu fàtte te it bul jàpp ne ña fi jiitu woon nag yóbbaale nañ lépp dara desatu fi ndax kat puso gu de wala lu leen bu ñu koy seet mag mën na koo gis waaye ndaw it mën naa dox ba yàgg mu ne ndax du lii ñu ne daal di koy tëjee ne ku ne xam na ne buy bëgg a taw da ngeen gis ay watt ndox dana tax ña doon féexlu ci ëtt ba daw dugg ci néeg bu dee Sénégal yi nga xam ne xamuñu ab taw la watt jooju dañuy daw dugg ci biir bu leen fekkee ci mbedd mi ñu gaaw dugg ci ron garab seelu ca walla ron bitig waaye nee na watt jooju muy def baykat yaakaaroo ci ab nawetam donte mooy jiitu baykat mi ngi yaakaar ab nawetam ci watt ja la cay topp muy waamew bay yooyu ma jàng mi ngi ci Masaalikul Jinaan mooy fi muy waxe ne wa xaytuma dakartu lafda qultu fa min maani qawlihim naqaltu fa kullu ma fihi saxiixun usbita fa xassini danna bihi wa asbita wala yasudduka an alqabuli kawni qasira albaaci fi da aljil wala yasudduka mada alazmaani an axdihi kawni min alsudaani id akramu alcibaadi cinda allahi aktaruhum taqwan bila ishtibaahi fa laysa yujibu sawaadu aljismi safaahata alfata wa suu alfahmi wala tuxassis fadla rabbin qad ala bidi taqaddumin faqat fa tajhala
id rubbama uri fatan muaxara maa gaaba an man qablahu wa asura fa tallu qad yabdu amaama alwab walfadlu lilwaabili la li tall loolu mbindum Sëñ Tuubaa ba mu ko waxee léegi ëpp na téeméeri at kon lu tax ñu jàpp ne ñoom ñaar ñii di ay ndaw bu ñu demee duñ gañe loolu mooy ñàkk fayda ñàkkal sa bopp fayda waaye nit ku ñuul dafa war a yëg boppam xam ne alxuraan nit ku weex moomu ko nit ku sokolaa moomu ko nit ku mboq moomu ñépp ko bokk lu ci nekk nag am na fu muy jaar tàmbalee fa muy benn ba mu des yàlla rek moom lañ naan kenn la waaye leneen lu dul yàlla am na fu muy tàmbalee fa muy tàmbalee rek taxut ñu war a jàpp ne rek foofu dong la dëkk ñoo ñaa ko moom déedéet wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas la alxuraan wax yow yonent bi ci ñépp lañ la yónni te ñi nga xam ne dañoo dem ba àgg fañ àgg ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekke wuñ ko kenn xamul nu mu toll te alxuraan jooju lañ jàpp rek ak yam àndal kon kersa gi dal waa Sénégal ci ñaari xale yooyu yàlla bu mu amati waaye karawaas googu it ñim dal ci seen kaw yàlla nañ ko yëg dal di gaaw taxawaat temm ba ndaw yi mel ni ñoom ak mag ñu mel ni moom newaat gàññi ci réew mi ndax moyens yi mate na ko kenn du ne awma lu ma defe nangam awma lu ma taxawale daara wala lu ma taxawale daara yi moom kenn du ko lay ci jamono ji waaye bokk yi xar baax bi ci am muy loo xam ne demee na nuñ ko xamee wutoon mooy diine ci Sénégal alxuraan bokku ci ak yi alxuraan àndal di gindi ab jullit dañu ko tënkoon ba moomale ko aw nit ñu ne diw ñoom ñoo ko moom ba sax bu ñuy xamalee nit ñi ak nit dañ naan ba mu matee dal jàng ni ko doomi soxna yi di defee kon day mel ne baat boobu mi ngi bëgg a toxu doomi soxna jooju wutaloon nañ ko sax ay sant fa nga xam ne saa booy nangal la sant ñu ne xanaa kon ci diw ñoom nga bokk nga daal di yëkkati ay mbagg bokk yi rawante boobu kenn ci sant yi ñu xamoon bokku ci kenn sant yi ñu xamoon bokku ci loolu Sëñ Tuubaa waxoon na ci ak ñoom ne woon na nit ñi li ñuy rawante bu leen ko tënk ci diw ko jur wala mooy maamam wala mooy baayam nii la sant wala faa la dëkk nee na li ñuy rawante mooy ci xam-xam la ñuy rawante rawatina nag xam-xam bi nga xam ne moo jur ndey xam mooy ndey xam-xam umul kitab alxuraan téere yépp wala ñuy bind ñëpp buñ dee bind ci diine wala ñuy bind ci nit ak la weesoo woon tey wax dëgg mënuñoo ñàkk jëfandikoo alxuraan benn ñu xam ko wala ñu bañ ko xam waaye boo bëggee wax ak jullit yi moom lu yàgg dañ gëm ko boo nee alxuraan nee na ca baat ak tontu lay nekk sëñ bu mag bi moo wax ci bindam am na ci téere bu ñuy wax nahju qadaa'il haaj ne ci xam-xam donc ci lañ war a yëkkatee nit teg ca kaw waaye buñ ko yëkkati wutit na xool digganteem ak xam-xam ba xam moom fu mu toll waalam bi anna ma tafawuta alwara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadala la bintisaabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abi fa fihima ijtahid maa ta'addub kon sant yi ñu xamoon ak ñañ tegoon fee ne ñee ñoom moom alxuraan naka jekk ñoo ko doonante woon ba muy ñëw sant yi nga xam ne ñoo gañe lu téeméeri réew yu teg doon xëccoo sant yooyu boolewuñu leen ci woon mbaadu la benn boroom xam-xam waxoon ne moom gannaaw yurut dara bu mu set sax yurut na toog ci fa mujj ci sàpp sax ñu ne ko loo ci jublu mu génne xam-xam bu leer boo xam ne xam nañ ne ku xam la nee na su nit ci jiitlee di dem ñu ne kii moo war a jiitu ñu jiitlee di dem ba mu yàgg am ku ne ci seen gannaaw ne wàññi ko leen foofu du yoon wi nee na ñu newoon sa gannaaw ñooy jiituwaat bu ñu leen di wan yoon wa ñu newoon sa gannaaw ñooy jiituwaat ba dugg ci dëkk mbaadu loolu day bëgg a ñëw
sëñ bu mag bi nag bi muy bind lu toon Masamba ak Mademba dafa jëfandikoo ñeent yi mu wax ci benn téeréem ñaari téere wax na ko ci lu ko wala mu ëpp ko ne li tax nit di gut xam-xam na ko Azzaruq nettale moom sëñ bi ma wax la ne ñeent yii moom ku ko fi dàkk mën ngaa am xam-xam bu la amal njariñ amal nit ñi njariñ ba ci jëkk mooy fexe ba génn ci ñàkk xam moo ci jiitu boobu moom su amul kenn njariñ dana jariñu moom ndax doonatul du jóg yóbbaale ko ñaareel ba mooy bu xàmmee bu génnee ci ñàkk xam ba noppi mu fas yéene nit ñi xam ñetteel ba mu fexe ba bokk ci ñi ci bàyyi xam-xam ñeenteel ba muy fexe ba lu muy def mu teg ko ci xam-xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn jaamuwut yàlla lu ko gënal jëfe xam-xam wuti xam-xam ba am ko di ko jëfe ndax benn waaye bu jëfe xam-xamam teg tànkam ci lu muy def xam-xam la koy teg moo gën a metti ci seytaane fuuf junni nit ñoo xam ne ay jaamukat yàlla leen di waaye te àndut ak xam-xam maa ubida allahu bi cheyin afdala min fiqhin fi ddin wala faqihun waxidun ashaddu ala cheytaani min alfi aabid dal ne loo gis day am keno bu koy taaw ba mën na nongu ca kaw te kuy dund ci diine nag diine moom keno bi koy yanu mu taxaw mooy xam wa li kulli cheyin imaadun wa imaadu hada diini alfiqhu dal ne ki am xam-xam ni mu gënee ki am xam-xam di jaamu yàlla ni mu gënee ki xamul dara tey jaamu yàlla ni moom di def la muy def la kay di def yonent bi naa ne sallallahu alayhi wa sallam ku ma jëkk a wax gën na ki ma mujj a wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu gënee ñi gën a suufi ci ay saxaaba fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adna rajulin min ashaabi li ma jublu nag ci xam-xam bi mooy alquran moo ciy jiitu alquran jooju nag ñu baree bari ñiy jàngat neexal yi ñu ciy joxe tënk nañ ne bu ñu sañoon ñoom ku gañeeti ku amati ndamul alquran wala sax ci xasaayid yi duñ ko jox xaalis waaye kuñ war a jox fukki million ci alquran nañ ko wutale bourse mu gunge ko mu dem jàngali alxuraan di àndal su ko defee saa bu demee ba am lu mu jàpp saa bu xoolee mu wër ko ni moom alxuraan na ko dundal moo ko yor ba ci dundam képp ba ay moroomam ñee ko ca xam ne alxuraan métier la naka noonu it ku ñuy joxati ab neexal boo xam ne moo raw ñëpp ci xasaayidi sëriñ bi it ñu baree bari gaaral nañ ne buñ joxeeti xaalis buñ joxeeti oto waaye xaalis boobu oto yooyu nañ leen ko gungee jàngale leen ko bañ xam li xasaayid yi di wax am na ko wax ne fu ñu koy yàq kenn du fa yàqoo waaye fu ñu koy defaree nag xanaa fu ñu koy yàqee fu ñu koy defaree mënuñoo yem kon ñi nga xam ne ñoom la nos nekk ci seen loxo am nañu sas moo xam muy état wala muy sëriñub diine bu dee état ñii dem di indil Sénégal ay ndam alxuraan bokk na ci ñooñu kenn wur leen a ñàkkal faay dañ leen a war di tàpp-tàppal te li ko tàmbalee yoon bii ñu gëm ne alxuraan mën naa indil Sénégal dara yeneen ñi ci des ci def lu bare bari tàpp-tàppal muñal rek ngay dégg di courage rek ba kañ waaye alxuraan moom buy dem kenn du ko yëg ñu jàpp ci yàlla dem ak seen pexe yu néew te moo ne bokk yi it li may jeexale mooy ñaar ñëw ñu daara yi génne it bokkul ci daara yi xamal ku jigéen ki bàyyee ma ko jàngal alxuraan ci loxo boppam ku góor ki mi ngi jàng ci jeneen daara ju nekk ca Ndakaar nga xam ne yàlla leen dajale rek li boole ñëpp jullit yëpp muy alxuraan moo leen boole ñoom ñaar kii jóge penk kii jóge sow kon lu yàlla boole rek moo mën a ànd
loolu mooy sélection dëgg kii jóge penku kii jóge sowu kii di góor di jigéen te équipe bi duñ boole góor ak jigéen ñuy dem équipe bu góor ak góor jigéen day am waaye boole góor ak jigéen pas-pas mu noonu parité bi ñuy wax mën nañ ko jàngate ñaar ñoom teg fii góor teg fii jigéen ñoom ñëpp ñu dem gañe dara indi Sénégal waaye ay jigéen kesey dem bu ñëwee bu ñuy wàcc bu ñu indee dara ñëpp koy dégg war nañ leen a dégg ndax joxoon nañ leen lu bari ñu dem waaye suñ indaalewu dara dañuy yoloosi ndànk boo leen bëggee foto sax ñu fab seen portable ba ñoroon muuroo ko ba boo leen foto wala sax ñu jaar na la ñibbi far fañ jóge woon waaye bu dee gañe nañ as tuut da ngay dégg ñu ne jaraaf di bokk ci gouvernement bi gàttanda joteel jaraaf boo ko déggee mooy ministre mu wax lu bari lu ñu def ci ñoom waaye alxuraan moom daa mel dañu rus ne daal Sénégal la gañe waaye sëñ bu mag bi moom ak ñi bokk mu ab liggéey ñëpp ci bëgg moom puukare wu ci xam ne lu mu yàgg-yàgg ñooy gañe lu mu yàgg-yàgg ñooy gañe kon na leen ñëpp ñaanal yàlla may leen fan yu gudd te seen waajur ya wóolu daara ba joxe leen fa it dajeeg payoog suñu borom bala ñoo fee bàyyi ko te njàgg fi ba seeni doom jariñ leen ci seen kanam ñi nga xam ne ñu ngi ci doon liggéey nañ góorgóorlu bu baax rawati nag ñi nga xam ne dañ ne ñoom ñooy wattukatu alxuraan ñoo fi tax alxuraan toog fi ba nëgëri biñ leen ter Tuubaa sax loolu feeñ na ci biñ leen ter Tuubaa itam ak a wuuteeg bu ñuy ter Tuubaa ñenn ñi moo ne loolu day moo taxoon sëriñ bi sañ ci Tuubaa ndam loolu ñu am fañ ko jëlee muy alxuraan moo taxoon sëriñ bi sañ ci Tuubaa mas naa wax ca njëreem ne baat bi wolof di wax naan gémmiñ daa dugg nit su fekkee loolu lu am la moom dugg na ko ndax Tuubaa googee la bëggoon a nekk yéene woon ko di fa jàngale alxuraan ba ba ko fi yàlla jële yàlla dox digganteem ak loolu ci dogalam bokk ci natt bi ko gën a rëy ci moom kon ku am ndam ci alxuraan di ñibbi Tuubaa waroon mbedd yi waroon naa fees dell te koo ci seen joxaat ko loxo loolu doy na ab junj mbooloo mi waroon na ne gaañ ci mbedd mi boo koo ca gis joxaat ko loxo yàlla na yàlla déggloo waxi sëriñ bi ak i jëfam koor gi nag tey jii insha allah li ëpp ci Sénégal tey lañ koy séentu koor gi li ci yàlla digge lépp jaarale ko ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa mën a sotti dañuy jaar ci séentu weer ba gis ko wala ñu gisal ñu ko su dee boobaa koor jot am na ñoo xam ne dañoo ñàkkal fayda lool séentu ji weer dañuy toog naa déglu rajo bi waaye bu ñëpp toogee naa déglu rajo bi ku koy séentu ji kon séentu weer lu ci am solo la li Yonent bi jàngale nag dafa yomb nee na bu weer yi tolloo fii ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ñun ñi ko jàpp su ngoonee nañ xool sawu bi ku am ay gët yu mën a séen su amul gët yu mën a séene it na bokk ci mbooloo may dem boo ko gis man ko koo wan muy benn suñ xoolee xool gisuñu ko gisaluñu ko ma ne suñu ko gisal ña ñu koy gisal nag foofu la problème bi nekk jafe-jafe foofu la nekk ndax am na ñooñu dañ naan bu ko waa barab sàngam gisee rek waaye misaal mi ñu ciy joxe saa su nekk mooy waa barab sàngam mënuñoo doy ndax waa barab sàngam ku doon dénkaane ñaar fukki million da nga seet koo ko cay dénk da nga ko xam xamin wu leer boo xam ne wóor na la suñ ne la nekku fi da nga xam fa nga koy seetee waaye mënoo ñemewu dénkaane ñaar fukki million ku nekk ba noppi bëgg koo gëm ci sa pas-pas bëgg koo dénk sa pas-pas it loolu mat naa seetaan moo tax tënk bi waroom xam-xam yi tënk ne ñan ñoo koy gis mu doy ñépp bu dee weeru koor la na doon kenn ku maanu nag mooy lan mooy koo xam ne ñi ko xam ñépp xamuñ ci moom ab safaan mooy koo xam ne daal nii ko ne yow waxee naan diw namm dara koo xam ne suy wax lu ci séet dara lu dul ngir yàlla képp moom la
Abdullah ibn Umar wax ne moom radiyallahu anhuma dem na fi barab bisub séentu weeru ko mu gis ñi wanante weer wi mu ne anamu ñu ne ko ma nga ne mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis naa géew bu naan weer waa nga ne ma dem ba àgg ca ñoom bañ wan ma ko yonent bi ne kon kay jot na waaye ndax ñëpp nii Abdullah ibn Umar lañ mel déedéet buñ ko xoolee gisuñu ko yonent bi ne nañ bàyyi ba ca suba sa ca ngoon weer yi mat fanweeri fan korite gi tam àgguñ ci waaye noonu waaye ñu fàttali ne kuy woor it ñu fàttaliwaat ko di dem barab sàngam naan dañ koy fas yi amul njariñ li am solo moom mooy moom mu fas ko moom ci boppam fas yéene woor fanaanoo koor ni muy fanaanoo xëy dem barab sàngam benn mooy bi ci jiitu mooy yéene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëfe nit ki bu ñu koy natt dañuy xool yéeneem fu mu toll te jaamu yàlla yi nga xam ne yéene moo cay jiitu yépp ku dem ba ci digg mun a yéeneetu dara yàqu na ndax dafa dindi fondation tabax ñaareel ba mooy fexe ba bañ a dog ci koor boo yéenee lépp lu ñu day dog koor moo xam muy lu ñuy laal ak loxo di ko daj wala lu ñuy def ci biir muy dugg ci biir ñu di ko yëg lu mu saf wala lu muy xeeñ ba sax dox jëm ci foo xam ne ay caaxaan a fa nekk wala di ko déglu ma di ci ñaaxaale bokk yi nga xam ne dañoo yore ay télévision wala ay rajo yàlla na yàlla gindi waaye mën nañoo yàq koor yu bari ndax bëccëgu weeru koor ni mu mettee nit woor ko jànkoonteeg coonob xiif ak mar ak moytu ba tëkkusaan mu tàmbalee am yaakaar ñu ne dajj ci télévision bi ay théâtre yi caaxaan yoo xam ne yii day woyofal dog ci koor nu mel ñii di jàngale sàcc ci lekk ci ko ñii di wane yoo xam dañ naan garawut te di ci tudd sax ay kilifa naan di wutal ña koy def ay tur ñenn ñi roy ci moom naan ginnaaw diwu koy def nangam ak nangam ñooñu itam yàlla gindi ba kooru ren gi mu bañ a am rawatina nag buñ ndogoo ba noppi diggante fi ñuy ndogoo ak fi ñuy jullee it léeg-léeg am télévision yu fa jaarale ay caaxaan wala waxtu naafila dara desut lu may julli gee dem ca mbooloo ma doonte ku ne mën na ko defe këram waaye mbooloo ma dana soññi benn yi nga xam ne dañoo xaw a desee jàmbaare tuuti dara desut lu may dem naafila ci jàkka ñu tàmbalee teg film boo xam ne bu ñu ko diggee nit ñi bala ñu ko teg dana mat fanweeri minutes yoo xam ne dañ cay jaay ak a jënd ba sax ña doon julli mën a sëlmal yow nga ne daal tàyyi naa ñu dog koo tàmbalee teg dem ba ci digg ba muy tàmbalee neex ba muy tàmbalee xam ñu dagaat nga xam ne mën nga fay def ñaari waxtu yu lëm yoo xam ne fàtte nga ne yaa ngi ci weeru ko ñooñu nit yàlla na yàlla génn ci weer wi ba ñu sàmmonte ci ba am ci yool bi ci jullit yi am waaye ñu sàmmonte ci ba bañ cee am ay bàkkaar yoo xam ne ñoom sax mën nañ ko bañ a def jonjoo ak moom waaye dañ koy teg aw nit te ginnaaw ku def ci diine lu ñu koy toppandooyee lu baax ku ca jaar mën na caa am ak pay safaan ba yàlla na yàlla defal dégg ak topp te àggale ñu ci jàmm ak salaam te ñëpp bokk ñaanalaat ndaw yo yàlla na yàlla lafal cat te ma fàttaliwaat la jox leen xaalis baax waaye nañ leen gungeel seenum jàng ñu jàllale ko ndax ak guñ fenn fu ñuy bàyyee wéer seen àll ak leneen lu ñu bëgg a jàng rek nañ leen may ñu jàng ko ba luñ ca mën a am xam ne alxuraan moo leen ko laytaay yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina